lu mel ni muuraay dafa bëri ay mbir yu ci aju lool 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 dañ maa mës a laaj ci wàllu muur say cër def naa ci tafsir Castor laa ci waxe woon am kaddu yu ma ci waxoon waaye kaddu yooyu jàpp naa ni ñu bëri ca ña ca nekk gisee wuñ ko na ma ko waxee dañoo jàpp ni dama leen a offensive fekk wallaay jubluwaay bi du loolu moo tax léeg-léeg sax nit dina bëgg nga conseiller ko nga xaw a ragal parce que la ngay ragal mooy la ngay jublu ca la ngay wax peut-être moom du ko gisee noonu loolu mën na dem indi ay nuances yu bëri fekk demuñu ba mu yàgg rek duñu doog a découvrir ne lan moo taxoon diw doon wax nangam kon nag foofu laay njëkk a ñëw ak yéen bi jiitu ci mbir mi mooy ragal yàlla lépp looy munti def ci kaw suuf na ci yàlla jiitu na ci yàlla mujj su ngeen ko defee te yàlla tax rek mooy fay bi du ngeen ko am ci nit ñi waaye ci yàlla lay jóge loolu nag pour yàlla fay la da ngay rampe nekkul mu rafet mu neex nii rek ngeen dem non mais day metti xeex la bu metti mi ndax yonent yi dañoo xeex dañoo sonn doog a réussir kon noonu la mbir mi demee su ngeen jógee nag am association boo xamante ne seen jubluwaay mooy muur jigéen ñi deuxième bi mooy am ngeen défi bu mag a mag a mag défi bu mag bi mooy adduna bi ñu bëri ci ñoom dañoo jóg pour tere jigéen ñi muuraay foloo leen caaxaan loolu notamment Occident ak ñu mel ni ñoom te ñoom dañoo am les moyens dëkk bu nekk dañuy xool fan la ñuy jaar ba mën a déstabiliser jeunesse bi bu xoolee suñu côté dëkk yi dañoo gis ne ñun dañoo gëm ay théâtre dañoo gëm ay téléfilm commencé nañ di ko dugal ci suñu biir théâtre national ci suñu biir théâtre dëkk nga commencé gis ñuy def ay sketch yoo xamante ni moom mooy rek fexe ba désencourager nit ñi ci wàllu muuraay loolu tax mooy ñi ci jeunesse bi dañuy seetaan télé yi te ñi ëpp ci jeunesse bi dañoo am ay idole yoo xam ne ay théâtre kat la ñu demee noonu ñooñu li ñuy apporter day xaw a am chance ci kon bu yeboo ngeen xam ni muuraay dafa bokk ci mandarga yi gën a taaral diine góor na romb dem kenn du ko xam mën na romb sikki moom guddi yëpp ndax bu ko defee am na fi ay chrétiens yu am sikki mi am na ay juif am na ay bandi même les révolutionnaires dañu am ay sikki mag yëpp duñ leen ci xàmme waaye jigéen bu soloo génn rek dinañ xam ne kii jullit la wala du jullit kon li ëpp ci daaw bi yéen a koy apporter loolu moo tax su may ya gën a sonn ci jigéeni jullit ñi ba mu àgg ci ñu rey ko parce que jigéen mooy motif bi nga xamante ne mooy wane lan mooy daraja islam moo tax tubaab yi jóg ci ñëpp jóg ci pour xeex kon nag bu yeboo ngeen xam ne am ngeen liggéey bu baax a baax ci di wane ni borom bi subhanahu wa taala muuraay bi mu koy digale ñett la jël mooy soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay soxnaam la yàlla sant ñu muuru ay doomam la yàlla sant ñu muuru beneen bi ci des moo gën a yaatu mooy képp ku nekk jigéenu julit wa nisaa'il mu'minin mooy jigéenu jullit ñi léegi nag muuraay comportement la vêtement la sol la loo xamante ni ci biti lay génn loolu nga xamante ni moom la nit kiy sol ak jikkoom dañoo war a ànd loolu moo jaadu waaye nit ki ci biir muy dund lay defaru benn par benn ay mbiram di changer wallahi man boo gisee ba léegi affaire bi ma amoon ci benn doute dama jàpp ne ba tey ci xeex bi ñuy xeex la jël benn célébrité wane ni jabaram dafa infidèle ci moom effectivement mën na infidèle parce que mën na muuru mais jikkoom pareegul mën na muuru jikkoom baaxagul mën na muuru matagul mën na muuru yore ay jikko yoo xamante ne yu ñaaw la offensé jëkkëram ba tax mu def lu mu bëggul def offensé jëkkëram ba tax mu def loo xam ne mën nañ caaxase islam moom mi def loola dañu koy yedd ne ko lii kat du nii waaye ñi jóg nag bëgg cee suufeele islam ñoom ñoo cee suufee ndax loolu mënul suufeel islam ndax ñoom ñooña di wax lu mel noonu di ci suufeel islam ñoom nañu xool ñoom lan la ñu def ñoom ku nekk na xool boppam yow lan nga def kon su boobaa nag jigéen ji muuru moom la ñu koy sant mooy daa war a jub góor gi muuru daa war a jub waaye génn commencé nag jigéen ji dafa infidèle ci jëkkëram nangam ba nar caa yàq islam wallahi day may islam doole rek waaye mënu ko caa yàqee jullit bi ñàkk fayda te ñàkk xam nag mooy jël yu mel noonu mu diis ci kanamam fekk du lu diis du dara xool leen mbokk yi sahaaba yi am na ci ñoo xamante ni dañoo njaaloo mais ndax tax na islam wàññikoo ci
àtte te loolu mooy continuer te buñ bés bu ñuy dem di dem noonu la ñuy continuer nit ñi di defaru di baax ba ñuy baax waaye man li ma gëm man en tant que Oumar Sall damaa gëm ni influence boobu gars yi ñoo koy def rek pour gën a mën a suufeel ñii muuru gën a mën a wax ne ñii muuru dañuy moy yàlla dañuy nangam dañuy léeg-léeg dinañuy jël jigéen maquillé ko habillé ko mu muuru ba nga foog ni kii day muuru fekk dafa am lu ñu koy jouéloo ci foofu la ñu toll jamono bi ñu toll ci guerre des médias ci la ñu toll nan la ñuy def ba médiatiser affaire yi yëkkati ko pour mbir yi gën a yaatu man loolu rek laa jàpp waaye nag nañu xam ne nit day juum bu juumee yàlla na ko yàlla jégal mu dellu ginnaaw su juumul te def ci caay-caay tax yàlla dina ko attalam koy atte incha allah salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh